Spread means propagate, disperse, distribute. Voilà, spread yaakaar naa ne boo dee faral di seetlu da nga gis lu bëree bëri ci télévision yi di dégg ñu koy wax ci rajo bu fekkee yaa ngi dégg rajo anglophone yi. Spread en général mooy wisaare quoi en fait maanaam tasaare benn xibaar wala ay wax et cetera wala ab jàngoro nga tisaare ko daal tu vois. So mooy propagate, disperse or distribute maanaam wisaare daal comme on dit. Examples: the news quickly spread. The news quickly spread mooy xabaar bi maanaam dafa gaaw rek tasaaroo maanaam xabaar bi maanaam dafa gaaw rek tasaaroo fépp daal maanaam xam nga. The government has banned huge gatherings or huge rallies because they spread the disease. The government has banned mooy gouvernement bi aaye na. Huge gatherings mooy ndaje yu mag yi quoi mooy huge gatherings or huge rallies maanaam ndaje yu mag yi daal because parce que they spread the disease parce que day tax maanaam day lawal jàngoro ji daal. The government has banned huge gatherings, or you can say the government has banned huge rallies because they spread the disease. Some people spread fake news saying that there is no case of coronavirus in Tuba. Some people spread fake news saying that there is no case of coronavirus in Tuba. mooy ay nit dañuy wasaare ay xibaar yoo xam ne amul daal di wax ne coronavirus amul Tuba. Stop spreading lies about me. Stop spreading lies about me mooy maanaam bàyyi ma fenal daal bàyyi la wisaare ay fen maanaam di ko jëmale ci man. Okay, how does the disease spread maanaam jàngor ji naka lay tasaaroo quoi naka lay lawe. How does the disease spread? Thank you.